la woon Ariane. moo jam na bi moom soo si waxuma xam ne mi yaa gis nga yam ndax Bibiche ragal lu muy def moom xotti ne la woon ay xottu la wan. Bibiche Ndiaye Naby Vision. ay xottu nga ñu wan nii sans caaxaan ay xott silip silip nga ñu wan silip nga def sa déhanché waaye ba tontoo jam la jàpp la macha allah fan yi moom dangaa guloo ëpp muy si way beeg fépp dangaa guloo ëpp sa style way bi nga adopté nii ça va mais t'avais pas droit à l'erreur de Sénégal du ñu fàtte de say xottu fii ba 2030 dinañ la ko fa tafal ci biir réseau yi xottu nga wane li nga wane ndawul xottu nga wane. non sokkeewu ma sax te duma la nee yaa ko fi njëkkee woo ko fi mais yi li jig ne tey ni jig bu ñu la te sooy xool sa ñeneen ni doo mës a def lu baax. Bibiche yàlla baax na te Bibiche daf juutu kaful daf ñu juutu bu dal lañu juutu bu dal lañu juutu yow di say mag sañu ta def loolu yaa ko fi njëkke ah macha allah ñu juutoo di juutoo ñu naan kan juutoo ñu nag Bibiche Sénégal lu muy métti yëpp amoo loo def lu duñu juutu amoo loo yow man ba may njëkk def sama vidéo bi sax gisuma woon sa clip bi nekkul sol si bu fekkee dangaa sol silip romb garaabu mais dangaa sol silip nga juutuñ ñu zoom sa juutu ñun ak Sénégal ñu sonn yoruñu amoo loo def lu juutuñu waaye yàlla baax ni teg nañ ko ci loxoy Jamra yow sa clip bi su fanaanee ma xam ne yaay mbër sa sëriñ baax na sa clip bii su fanaa ni ma xam ne yaay mbër sa sëriñ baax na yow sagam jëm na mais yaa lu fi wax nu ruq yow nga ñëw nga juutu yow ruqoo dangaa juutu bi bu du fit lan la. salaam ziar naa leen bu baax a baax patriote yi bàyyi nañ ci jàmm man tey ji dama jaaxle dama jommi histoire Sénégal c'est la première fois ñu gis artiste soi-disant artiste ci histoire u Sénégal mu jël dungu neenam def ko ci am caméra dungu neenam ne yee yaay day wëy yow Bibiche nag ça se voit que ne sa yaay nekku fi ça se voit que ne ta maman te manque parce que yaakaar naa boo amoon éducation bi war doo jël sa sili bu neen ne yaa ngi ko def ci internet bi nga ne yee yaay da ngay wëy nga ne yow yaa am buzz nga ne yee yaay yow yaa am feeling nga ne yow yaa am fit waaye sa fit boobu dina la wax xat ndax jàppal ne sa fit bi nga am ni Bibiche ñun am nañ lu ko ëpp te ñu ngi ne tegg toog ak moom gis nga procureur de la république bu fekkee autosaisirul ci lii ñun dinañu def plainte collectif ñun jigéenu Sénégal dinañ def plainte collectif yow nga dem wuy ji cybercriminalité parce que yow Bibiche yaakaar naa ne nii nga nekkee nii yow dangaa réew xawma danga dof xawma lu la dal je sais pas en fait yow danga yenn yi dof la xawma réew la xawma maanaam manqué koo xamante ne nii war na la mën a jox ay xalaat wala war na la mën di la teg ci yoon te yaakaar naa ne sa tante boobu nga nekkal ci këram bu fekkoon ne nii ku la bëgg la bu fekkoon ne def na la comme ay doomam non bizarrement doo génnee sa dungu neen di ko wane ci internet bi. Naby Vision. mais Bibiche yow yaay kan sagam Jamra tamit na def liggéeyam Mame Matar Gueye yaa ngi doog am liggéey parce que bi ma miyaa gisi solee loolu danga koo convoqué cybercriminalité kon Bibiche mii lan ngeen di xaar ci moom lan ngeen di xaar ci Bibiche mii nga yow déjà ay woykat nekk fi ëpp la xam-xam gën la doon ay kàngam ñu ci mel ni Viviane Kumba Golo Titi ak ñeneen yéen woykat yu ndaw yi ngeen ne yéen daal yéen a mën a génnee seeni taat di ko wane genre c'est quoi votre problème dañ leen ne su ngeen génnee seen taat yi si la seen woy yi di jaree wala lan lii dañ ciy wax par force laa leen wax nii Bibiche yabul looñu yow munoo wëy kenn xamul li ngay wax nga ñëw tey teg ñu sa dungu neen bii am ay naafeek yu jóge fee di naan Bibiche li mu def da koo war a def Bibiche li mu ku ko waxu dëgg danga koo bañ lii nga def tegoo ko ci yoon dofu loo jën a jàpp la sa sili bu neen bii nga génnee ci internet bi nii ça va te coûter cher yabaate ba bëgg dee. salaam mes amis love tey nag dañuy wax ci actualité bi Bibiche Bibiche yaa def lii
man boo soloon noir sax ñu ne waaw mais bibis nga dem xool couleur bi gën a xoole nga def sa vert waaye nag bibis man balaa meew ma la de bibis ñi la tourné clip bi say ménageur say xarit képp koo xamante ne yow jàpp nga ne sa nawle la bibis sa entourage bëgguñu la parce que lii nii ki ko filmé ah bu fekkoon ne sax jàmm lañ la yéene bibis vidéo bi du génn mais ñi la wër yëpp ba ki tourné vidéo bi ba ki la jàppale si parole yi bibis kenn bëggu la si man maa la wax lii parce que buñ la bëggoon ak Sénégal 2025 bii nga xamante ni crop top sax Jamra da koy bañ yow nga ñëw def sa 2 pièces bu baax 2 pièces ñëpp koy so parce que boo demee piscine di nga sol 2 pièces boo demee géej di nga sol 2 pièces tu vois mais pas nga sol ko exposé ko nii si public bi ba clip la parce que xale dañ koy seetaan nit ñi dañ koy seetaan parce que bibis ku ko xool dès le début xam ne bibis bi Sidi va pas à l'école am na ay ondes yu manqué ci vie si donc ay famille ñoo ko rajo parce que yaayam tamit dundatul te yaay tamit lu am importance la ci nit yaay moo tax nañ gën a fonk suñu yaay yi gën a respecté suñu yaay yi parce que amaana tey bibis yaayam su doon dund ba tey li ko dal nii du ko dal mais ñu ko wër ñoom ñoo bëggul bibis parce que lii ku la bëgg du la ko conseillé. Naby Vision. maa ngi koy ñaanal yàlla taxawu ko rek. Pa Jamra bu ko woo ay waay Pa Jamra bu ko woo ngir yàlla dama tiit Pa Jamra bu ko woo bu ko woo cybercriminalité woo ko téléphone rek nga waxtaan ak moom danga koy woo juste téléphone kese ña ne ko lii nga sol bu mu amati jeex na bu ko woo cybercriminalité de kii xale la te dafa ñàkk yaayam te dafa am papa dafa am ay mbokk ci musique am bi si la yaakaare ci lay faj soxlam ci lay fay luwaasam ci lay dimbali boppam dëgg la li mu sol rafetul silibam bu jaune rafetul du dëgg may de bayam bu jaune rafetul waaye nag xaw ma jaune xaw ma verte waaye nag bu ko woo cybercriminalité gaaw nga ci cybercriminalité yow Pa Jamra gaaw nga ci de dañ la koy wax nag gaaw nga ci woo ko téléphone rek nga yedd ko mu jeex tag woo ko téléphone nga yedd ko moom xale bu neex a yedd la boo ko wooyee wax ak moom da lay déglu moom noonu la mel moom ku ko woo yedd ko da lay déglu waaye ngir yàlla Pa Jamra yàkkamte nga musicien bu génn rek nga attaqué ko waaye bibis nii rek xale la xale bu ndaw la judduwul demul fenn la demul donc nag ñu ngi lay wax ne la woo ko téléphone rek waxuñu la ko koy woo cybercriminalité waaye bibis nag bu fàtte Sénégal lañ nekkuñu États-Unis de te yoo xam nga ne xale yi dañuy roy ci yow mënoon nga sol sax cuissard waaw boo soloon cuissard sa sol loolu sax garaawul waaye nag dangaa sol séet bu nga sol xam ma may de ba bu def loolu waay sama doom xaar ma noppi. salaamaaleykum waa TikTok mbokk yi bibis de képp kuy mbokkam bu yóbboo wax ko mu dindi clip bi képp kuy mbokkam bu yóbboo wax ko mu dindi clip bi ndekete affaire yi jël na ampleur bu mag xam nga man damaa romb vidéo bi rek yaakaar ne ruube la rek mu dugg ca ruube ndekete affaire yi dafa sérieux. Naby Vision. ñoom Massé Kosias ñëpp a nga ciy wax dugg naa si benn live léegi ay kilifa dugg fa di wax ni dinañ saisir yow day bibis xawma kuy sa mbokk waaye bu yeboo say mbokk jóg ci yow te réglé la nga nekk nit une bonne toute fois lu ko may ñu yóbbu la ñu dóor la ba nga tëdd dóor lu la wut ponkale xale góor ñu dóor la ba nga ni waa lee nga réglé bës jarul lii xam nga loo def silip ak cité nga def te réew mi nag du réewum américain du réewum ñàkk réewum sëriñ su baax si la kenn mësu ko fee def Viviane mësu ko fee def ñoom Kumba Gawlo mësuñu ko fee def yow nga am fitu nag ni dangaa vulgaire nag nga ni yow yaay am fit def taati neen ci digg réew mi lii taati neen la di clip bu taati neen la lii mel ni koy see porno laay lay di daa bibis day la ma dégg ñuy wax ci live bi buñ ko dëggalee am nga problème ko boo xam ne kenn mënu fee concentré wu rek ci xew yi ci dëkk bi
téléphone bi teet ay mentionné soodoo ñu dimbale nga defal ñu vidéo ci clip bi Bibis bi nga wax ci sa xalaat dëgg maa rey man lan laay wax ci Bibis ak lan laay wax ci vidéo bi loolu Bibis bi di ñëw bu ñëwee nga def taati neen si teen gorge boobu nga tag ak slip bi da nga ko waroon a simmi loolu la am ci lu ma ciy wax Bibis bu de juum nga dañ cee waroon a def comme ni la sa ndey juree woon bàyyi leen ma tamit nag di dimanche bi tamit nag ma jéem a moom sama bopp nag yéen tamit nag kii ngeen ma de tënk ngeen ma de wax fa dëgg yàlla tamit lii kenn musu koo gis man tey damaa jël sama journée rek nekk ci sama bopp waaw di nooyal ngeen sonal ma rek ma topp xewi ci dëkk bi rek bu ma demee kër Waly Seck ba ñu noonu la ma dem kër Sidi Diop ñu ngi lay félicité sëy bi yàlla na barkeel xam nga jabar ju rafet a jongo ma macha allah yal nañ ci yàlla may njaboot ku barke kii Pa Assane Seck xaw ma Pa Assane Gueye Pa Assane la waaw mooy journaliste sportif TikTok bi xale bu yaru bi rek le grand patriote moom tam am na jabar ju rafet Pa Assane jabar ju rafet la moom tamit ñu ngi lay félicité di la ñaari sëy bi yal na barkeel waaw lu ngeen bëgg ma wax ci Bibis lu ma wax ci Bibis dara Bibis li mu nekkee yéen a ko def man Bibis gisuma talent wam gisuma saf xorom mu Bibis gisuma lenn lu war a tax sénégalais jàpp Bibis di ko jëy ba Bibis sax laaf Bibis yëleb ay laafam ba xam ne war naa naaw mu naaw ngeen ne du naaw day naaw Naby Vision yéen a ko def nii mu mel c'est ça la vérité Bibis bu demee ba yenn seeni télé yu mag yi ci Sénégal di invité Bibis ci seen ay plateau te Bibis gisuma lenn lu mën a apporter jeunesse bi wala mu apporter ko xale yi ñu koy invité ci ay plateau muy wax du n'importe quoi ngeen koy partager di ko comédie bu Bibis xëyee def taati neen bu mu leen bett loolu la am ci lu ma ciy wax qu'on se dise la vérité looluy dëgg nit day jël vidéo def ci temps wam yëpp def ci ku ci mel ni man samay vidéo lu ci ëpp dama ciy comédie mais lu si ëpp damay sensibiliser jeunesse bi damay yeddaale xale yi parce que samay vidéo boo déglu lu ci bëri lu may wax man xale laay waxal parce que waxuma ak benn mag ndax mag bu nekk sa yaay sa magum bopp xam nga lu baax xam nga lu bon mais man lu si ëpp xale laay waxal mais noo def da ngay dugal sa vidéo ñu nekk si naa say vidéo nay gàtt am na sens waaye nay gàtt mais ni ma damaa forcé kenn pour mu seetaan samay vidéo utuma ay vues utuma ay j'aime utuma ay partage man ay abonné sax sonalu ma parce que TikToku Sénégal lan la dafa fayul di TikTok Afrique fayul léegi partage yeeg j'aime yi yeeg abonnement yi lan nga koy doyee su ma gisee kuy tratatati da ngeen a war di aimer di partager waaw di abonné yooyu loo koy doyee woo ko dara ay abonné yu bari loo koy doyee lu dul live parce que boo amul yenn nombre yi ci abonnement doo mën a def live à part ça amoo ci dara nga ci amul xanaa visibilité te man soxluma visibilité c'est ça la vérité ma sama wax neexul yaa ngi dégg visibilité ma live bu ma bañ tollee ci digg xeexam ne daanaa yéeg ci panel yi di dem ci débat yi di joxe samay contribution su ma taxawee déglu ko débat bi mu am intéressant ma am ci lu ma ci war a wax dinaa def sama demande muñ may yéegalee ma yéeg wax sama joxe sama contribution waaw su ko defee ma daal di pare wàcc jàllaat ci beneen live ndax booba dañoo soxla woon communication ñu ngi woon si digg xeex bi ku nekk ak ni nga doon xeexee waaw jamono yi daan naa yi ci live bu ko weesoo awma temps wu live parce que man TikTok bu sama àddina mos des fois TikTok damay jékki-jékki sax raar parce que damay nekk sama bopp nag parce que man duma tàllal loxo man damay liggéey dama am sama yëfu bopp di ko liggéey di liggéey sama liggéey man ba ma juddoo ba xàmmee ba ràññee ba toll nii ma toll mosuma fàttaliku fu ma yëkkatee sama téléphone ni allo far fajal ma sama soxla wala ma oo far na ko may ma nangam mës ta am ci àddina barke Serigne Babacar Naby Vision du rëy nag dañ ma koo yaree ñun loolu la ñu yaree xaw ma tàllal loxo man lu ma am doy na ma ñeew ma lu kenn am waaye de toute façon maa ngi sant yàlla maa ngi faj samay soxla maa ngi am sama xaalis di ci faj samay soxla ñaanu ma kenn